waaye ñun fu ñu jëm waay ñun tey ñoo bàyyi football. non je suis déçu. billahi je suis déçu. Une équipe sans philosophie de jeu. Une équipe mu mën a 2 passes 3 passes yu mat sëkk mënu ko. mun daal je suis peur daal. non je suis déçu. je suis déçu. je suis déçu. lii moom bu yeboo ñu toog jël suñu bagage. bàyyi fere ñuy def yëpp ci football bàyyi ñëw toog. concentré wu ci basket bi ak ci lamb bi ak ci athlétisme bi jéem a former suñu boy wala concentré wu si champ bi wala si event droit. bu am cardiaque conseil bu ma lay jox bul seetaan Sénégal bul seetaan Sénégal parce que yaakaar jigul ku cardiaque tiit jigul ku cardiaque béeg ba ëpp jigul ku cardiaque. man damay tiit di ree sax di ree ngeen yaakaar ni bi demee bi daf ma neex. je peux pas comprendre Aliou Cissé comment ngay footballé yow bëgg gagné footballé ak 3 milieux défensifs 3-6. what's up nigga. léegi yow kan mooy animé bi kan mooy def non je suis déçu quoi. équipe bii moom lii moom jëmul kër bu ñu ko changé wul moom nañu teel a génne suñu xel si Coupe d'Afrique teel a génne suñu xel ci coupe. Nampalys Mendy même s'il a manqué de rythme ak manqué de temps bu nekkee Leicester tey il a fait un très bon match. Bouna Sarr aussi de même tey on a vu Bouna Sarr bu jugee si derrière en tant que latéral si lay gën a am apport. mais nag on a vu un Pape Gueye assez bon. Pape Gueye yéex ngaa dugg Aliou Cissé oh. Pape Gueye yéex ngaa dugg Pape Gueye yéex na dugg. mais heureusement ba yaakaar tasul parce que ñoo jël premier suñu poule. waaye ba tey dalul xel équipe bii dalul xel. lii dalul xel.